koor gaa ngi nii di waaj a ñëw fexeel avant koor gi di yegsi ndax ci koor gi ay milliards tiyaaba nga ci mën a am subhanallah. ci koor gi sa yoonu aljanna insha allah taala tracé wu. fexeel mooy xoolal say julli yu bari, say koor yu bari, say jàng alxuraan, say azkar, bi maanaa say milliards tiyaaba. fexeel ba bul ko perte, bul ko ñàkk. ci naka mooy su dee am na lu dox sa digganteeg sa mbokk ba nga xamante ni xuloo ngeen, seytaane dox na seen diggante, du ngeen nuyoonte, du ngeen waxtaan. te xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñaari jullit bu ñu xulooyee ba mu dépassé ñetti fan mooy seen jëf du yéeg subhanallah. seen jëf mooy du yéeg, seen jëf yu baax yi du yéeg subhanallah. laa ilaha illallah. yu bon yi moom mu ngoog moom day dem, mais yu baax yi du yéeg, bi maanaa day càng. kon fexeel avant koor gi di ñëw nga fexe ba say jëf ju baax du càng, bi maanaa nga bañ a perte say julleeg say koor ak yu mel noonu. demal nga jéggalu, demal nga baalu, te ku la baal aussi baaleel. waaye ne ki gën ci ñaar ñu xuloo mooy ki njëkk a def démarche ngir lan, mooy que ni ngir jàmm am. kon tàmmalil ci ñi la gën a jege, sa njaboot, sa famille ak ñi la wër. incha allah képp koo xulool avant koor gi di ñëw juboo leen ndax say milliards bonne action mën a yéeg, ndax nga mën a dem aljanna. yàlla na yàlla dugal ñu aljanna, musal ñu ci safara.